ngir ngeen di bañ a rater benn événement Wally Ballago Seck abonnez-vous sur Univers Info TV ngeen di am information yi à temps et à l'heure Univers Info TV. bokkul yow kan moo ko convoqué moom dañ ko convoqué. ñi ko convoqué. waaw section de recherche bi convoqué. waaw déglu rek waaw non da nga may déglu nit a ko porté plainte wala gars yi ko autosaisir. mais c'est normal. waaw damay laaj rek nit ñi ñëw dafa am plaignant amul plaignant waaw léegi da ngay bàyyi ba xam enquête bi ñu doog cee yaatal mais koo xamante ne ni que ay dañ koo kii nangam ak nangam su fekkoon ne nag dafa am loo xam ne tey comme li dal PDS Doro Gueye plaignant la am wala nangam ak nangam d'accord mais koo xam ne dañ ko jekki saa rek woo te xamoo ñu ko woo lan moo tax ñu woo ko fekkee nag justice moo autosaisir wala dara ci mbirum suuf nangam ak nangam sama nga ñu nekkul ca doomu Marième Faye Sall ak doomu nu mu tudd doomu Ousmane Sall ak Adama Sall li ma ñor te intéressé ma mooy PDG Doro Gueye ñaan ak liberté ci moom ñaan li nga xam ne justice mën na ko koo dogal ci kawam dogal ko ci moom ñu ngi nag di gën di xuus nañu dem ci yeneen question te bàyyi ma ay ngañ Marième Faye Sall ba ay waaw ñu ñëw ci suuf bi Wally Ballago sa doom day ñu gis ne barki Demba Ndiaye daa taxaw ci benn soirée gala di way ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye ak Sonko mu wayee ko way bu neex mais ñu ci bëri dañ ko gis négativement ne Wally dafa bàyyi ba Sonko toog ak Diomaye mu bëgg koo way. waaw léegi ñoom dañoo ëppale cër Wally ci Diomaye. mais Wally fartoon ak Diomaye moo tax. yaa ñeme yàlla balaa leer. bàyyi naa fekk. damaa gis ne gisuma. non nit du naat fekk nit du naat fekk. déedéet yow ko àndaloon waaw non yow ko àndaloon. kan ko àndaloon. man Bassirou Diomaye laa. yow la concerné. Wally ka mu àndal leeru la ndax demoo ci moom mun la diw laa àndal wala kii laa àndal man mii ki ma àndal ñëpp xam nañ ko. Bassirou Diomaye Faye Sonko la xeexal Bassirou Diomaye Faye toog ma votel ko. waaw bokkul danga may déglu ma wax la rek. ka Wally votel ak ka Wally àndal du ci ñii du ci man du ci keneen ku ko xam moom la concerné at sunu borom ndax bañ nañ ko ba fa ñuy voté dañoo def barrière pour ne nit ni ka fa nekk rek waa xaare non dama lay sëñ bi xam nga fekk damay posé question ba pare di lekk sama lañ ci da ngay jox keneen mu posé ma question comme naan nga Bassirou Diomaye Faye mooy président de la république président de la république mooy lan ki jiite Sénégal yépp di seen kilifa ginnaaw bu sunu kilifa yi diine yi jàllee waa léegi ma laaj la Wally Seck di citoyen yi fii ci réew mi di fi dugal loo xam ne ña nekk di kaas naan Wally warut a way Diomaye Faye ñoom defuñu ko fi mu def fi loo xam ne tey jii ña nekk di kaas naan Wally warut a def nangam defuñu ko fi mu toog fii ci réew mi dëkk ci réew mi investir ci réew mi di artiste di porteur de voix fii ci réew mi am sañ-sañam am kàddoom am voix am fi nga xam ne moom la koy defee muy di ci musigam bi way Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye mii di sunu président wayin woo xamante ne nii que wute naat way ñi ko gars yi di way mu neex loolu dugg ci xol naan fekk it hypocrite yi taxaw ne du ci dal beneen bi ciy topp mooy waa xaar rek beneen bi ci topp mooy Wally dina Bassirou Diomaye Faye dina ko recevoir ngeen koy gis seen xol yi di ci dagg te mais gars yi dañuy posé wu question day am parce que amul benn réew bu président am foofu te doo soxla musiciens yi monde culture rek. voilà monde culture te doo soxla musiciens d'accord nañ mënut a nekk c'est impossible beneen bi mooy ñi naan Wally warut a way Bassirou Diomaye Faye fan lañ ko teg ñoo ko xam ñoom ñu ko yow mi ci nga bokk di mais dama ne la gars yi parce que Wally dafa mës a taxaw Wally dafa mës a taxaw question boo xam ne buñ la indil rek Wally dafa mës a taxaw ne bu leen ma dugal ci seen yooyu non bu déedéet waaye yéen kañ ngeen xam Bassirou Diomaye Faye ñun bi mu génnee lañ ko xam kon ay naar fekk ngeen biñ nekkee naa si baal mo boobu duñ ay naa si fekk Bassirou Diomaye Faye biñ ko xamee mooy bi mu génnee ci ñu ko xam ci la ko xii xam bi Ousmane Sonko defee déclaration ñun xam nañu Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye bu yàgg non dañu waxtaan rek xaaral rek wane na këram la nekk Bassirou Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye waa xaaral rek bu leen ma saq sax mënu leen maa saq mënu leen maa saqatoo Bassirou Diomaye Faye ñi ko xam ginnaaw bi ministre Ousmane Sonko joxee ndogal ci moom ne nanu ko votel moom laay teg te dellusi ci parti bi ñu bëri ci lañ ko xam. waaw ñu bëri. ma ngay defaraat moom waaw da ngeen may déglu rek Bassirou Diomaye Faye xaw ma ko boobu de xaw ma ko boobu de waaw loolu lu jiitu suñu ay politique la boobu sax moom duggul ci politique. loolu ay business ay kii la yoo xam ne seq nañ ko at Cheikh Amar ci mbirum liggéey bi nga xam ne amoon nañ ko ñu nekk impôt. comprendre nga kon du affaire de kii bi dafa comme ñu bëri nag ci xam gi nu xam Bassirou Diomaye Faye mooy bi ko Ousmane Sonko fësale. ñu bëri waaw léegi ma laaj la yow da ngaa gis ci campagne
kenn ko Wally way ci campagne mais seeti ji na Amadou Ba. waaw c'est normal ñu jox ko Maria. c'est ba pare noo normal ko dëggalal sa bopp c'est normal dëggalal sa mais li tax bopp defu ko si loolu la Diomaye wax Wally toog na Amadou Ba toog mu ne ko père jot na nga dëggal sa bopp non yow xam nga yaa ngi wax loo xam waaye waaw Wally ma dégg ko kii waa déglu rek kii da ngay xaar kii ma posé question kii daf ni lan seeti na ko c'est normal bu seeti ko waaw mais Wally wax na ko diggante papa la ak doom diggante wóllëre ak ñaari wóllëre Amadou Ba bi papa Thione gaañoo dafa bàyyi yitte bi pour ñëw jaale si Wally moom it kazalika mama jaaga kazalika waaye léegi ginnaaw Amadou Ba ngéntelut téetalut tekkut soxna amul dëj amul len la am moo di lan dafa war a dem ay élection Wally dem na jaale ji ki nga xam ne moo di Mamadou Yatassay jóge fa jaar ci Amadou Ba ndokkeel ko loolu la am pour def koon moom def na ko mais dëggal sa bopp ji nag Wally ko yow xoolal bu ñu fontoo laa la wax yow xoolal yow ban diplôme nga am Wally ko non bul ne ma ay dëbb Wally sa waxu ko. bopp waaye yow bàyyi ma Papa John bi mu gaañoo Sonko ñëw na. waaw déedéet bokkul xaw bu leen tëkkalee yu bokkul sama waay mais c'est que nit ñi problème bi ñuy xalaat mooy que non ni mu demee ci Amadou Ba est-ce que mënu koon dem ci Diomaye ñoonu la ñu fi nit ñi loolu c'est trop tard wax nañ ci Wally dem na Amadou Ba nangam loolu weesu nañ ko ci li nga ma laaj mooy lan Wally warta way Diomaye waru na ko way waru ko Wally moo tey way président Diomaye way Ousmane Sonko te yéen ñi koy critiquer di ci wax seen yoon nekku ci seen nga ñum nekku ci te du ngeen ci man dara mais délégué. comprendre nga li wér bi woon mooy way wi neex na consommé nañu ko son excellence président Diomaye déglu na ko premier ministre Ousmane Sonko tegloo na ko chauffeur bi déglu na ko neex na dugg na ci seen xol waa léegi nga baal ma ñu woy ci woy bi neex na dégg nañ ci kàddu yi nga xam ne Wally Seck jot na ci wax ci Sénégal daal vraiment man da ngeen maa jaaxal quoi message yi nga xam ne waaw mais non nga baal ma population bi. nga baal ma délégué gis nañu woy bi Wally Seck am na message am na ay kàddu yoo xam ne jot na ko wax ci woy bi ñoo ngi dégg mu naan na ngeen def nànk ngeen muñ xam ne te muñal ko président bi instant yi nañ ko may diir boo xam ne moom moo defar réew mi ndax loolu c'est pas encore c'est pas trop li gën a neex président c'est pas trop Diomaye tard c'est pas trop tard président as kii as day maanaam président kii Wally Seck di véhiculer message boobu ci jeunesse bi c'est pas trop tard kañ la ñuy toog daa matagul 6 mois ah ba taxaw jotee lan comprendre nga waaw Wally taxaw rek taxawul waaye yéen ñii dañoo bëgg Wally di nekk ci mbedd yi di wër di campagne wala di nang da ngeen a xamee Wally politique waaw Mass xaw la Mass Wally politiqueul duggul ci politique àndu tët nangam Wally ay xaritam la am ay nitam te ni ñu ko sañee bëgg noonu la ko ay homme politique bëggee ni ñu ko sañee bëgg noonu la ko ay ministre bëggee noonu la ko ay président bëggee loolu suñu borom moo ko def ci moom comprendre nga message bi mu jàllale c'est très important très important parce que Bassirou Diomaye Faye loolu la soxla premier ministre Ousmane Sonko loolu la soxla kon tey ku mel ne porteur de voix bu mel ne Wally génn jàllale message boobu ci jeunesse bi kon Bassirou Diomaye Faye félicité na ko ci loolu félicité maa ko jàllale man la ko ci man la jaar ma jàllale ko askan wi ne leen Bassirou Diomaye Faye félicité na porteur de voix bii di Wally Seck ak premier ministre Ousmane Sonko moo di lan kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko mu di kàddu yu am solo jëmale ko ci jeunesse su réew mi tey loolu la Bassirou Diomaye Faye soxla loolu la Ousmane Sonko soxla mooy lan ñu ànd akuk dal akuk tey te bàyyi leen ñu liggéey mais Wally yemul foofu ci way wi comprendre nga te bàyyi leen ñu liggéey ndaxte kat réew mi changé na réew mi président bu bees jikko yu bees lépp soppeeku loolu la Wally waay te looloo tax ñun ñu wóolu président nag bu votel ko ndax man mii bu ma yëkkatee sama carte dem jox ko Ousmane Sonko lan moo tax ñu jox ko projet bi lan moo tax ñu jox ko soppi jikko yi lan moo tax ñu jox ko changer système bi nga xam ne réew mi ñu ngi koy dund boo ko woon gis-gis voilà ak Wally de boo ko woon gis-gis ak Wally de yow sa soxna yéen a bokk gis-gisu àdduna déedéet ma ngi noonu ku nekk sa gis-gis ci doomu aadama bi kon daal instant d'accord ngeen comme ni ko Wally waxee président bees réew mi loolu la Ousmane Sonko soxla loolu la Bassirou Diomaye Faye soxla porteur de voix bu mel ne Wally nag bu ko waxee tey président da koy féliciter ca wax jooju ndax wax jooju Wally wax wala wax jooju Wally wax am solo gum am solo moo tax tey wax jooju Wally wax am solo gum am solo moo tax tey ngeen ciy débattre moo tax tey nit ñi di ci débat am déet loolu ayca déedéet tëjee fi nga xam mooy déedéet waa Wally 2 Wally 2 bi ñu sàcc seen yéen nee nañ faramaare ne sàcc téléphone non Wally 2 maa ngi sàkku ci nañu ko mayee liberté mu génn dem ci ak njabootam génn dem ci ay mbokkam donte kilifa la koo xam ne mënul réer ma sàmba mënul réer ma demba te it kilifa la gu gëm si sisam kilifa la goo xamante ni ku nangu ay ndogal la tamit li ko yàlla def parce que wax na ma ko keroog li ndeysaan li mbooloo mi di bëri nit ñi fa nekk ñëpp ginnaaw ba verdict ba jàllee
wax dëgg yàlla woolu na ma ne ma délégué ma ne ko Mbàkke mu ne ma lii ab nattu la bu yàlla teg sama jëmm ji tey lépp lu ma war a fànqal yàlla na ma ko fànqal sëñ Tuubaa nga gëm sëñ Tuubaa nga yaakaar te lii moo ñu ci jiitu te it képp kuy dund fii jomm la daa demee jox exemple dama xoolal Bassirou Diomaye Faye président de la République fan la génnee yàlla teg ko grade bi ma am ma ne ko kaso mu ne ma xoolal premier ministre Ousmane Sonko fan la génnee yàlla teg ko natt ma ne ko kaso mais est-ce que loolu. waaw xaaral rek est-ce que benn la quoi. ah est-ce que exemple bi patent na ndax ci duggin yi. ban duggin la duggin yi dafa wute. waaw duggin lan la maanaam moom dañ ne ci problème mu suuf lañ koy toppee. waaw déedéet xam nga yéen da ngeen di laaj ay questions yoo xam ne c'est question bête non yow yaa benn. non xaar non déglu dañu waxtaan déglu ma soo waxee duggin yi dafa wutee bokkul fii kaso ña fa nekk ñëpp bokkuñu lañ def ña fa nekk ñëpp bokkuñu lañ def comprendre nga kaso ña fa nekk ñëpp bokkuñu luñ def ñii dañoo sàcc ñii dañ leen a giñ sàcc ñii dañoo violé ñii dañoo arnaqué ñii dañoo defuñu dara ñu teg leen ay tuuma tëj leen moom luñ ko waaw xaaral rek nit ku nekk ci business bi nga nekk di def yàlla suñu borom mën na ci teg jafe-jafe tey Gallo mii li ko wér ba wóor mooy amee na bor de dañuy waxtaan rek amee na bor ndax am na nit kuy dund te doo amee bor amul comprendre nga non dañuy waxtaan rek non dañuy waxtaan man mii di wax ak yéen amee naa bor comprendre waaw xaaral dama lay jox rek dañuy waxtaan rek nit ku nekk da ngaa amee bor nit ki nag ca la ngay business boo ci amee bor nattu suñu borom moo la ko teg da nga koy nangu président Bassirou Diomaye Faye mii lan lañ ko accusé outrage de magistrat yeneen mu tëdd ko bi mu génnee lu mu doon ma ngi noonu politiquement. waa léegi premier ministre Ousmane Sonko lan lañ ko accusé bi mu génnee lu mu doon premier ministre comprendre nga déglu ma rek fii nit ku nekk bu la yàlla tegee nattub kaso da nga koy nangu nga dem tëdd ko suñu borom problème litige foncier la. bi escroquerie la. escroquerie du justice te yoon moo koy àtte si luñ boolee ci test yi la kon lu am la ñu boole ko ci test yi nit ku nekk nag bu la ci yàlla nattoo da nga koy nangu mais bu fekkoon ne nekk lu kii est-ce que dina nekk ci test yi mais lu nekk ci test yi la loi di ko àtte nit ku nekk nag bu la yàlla tegee ci mbirum loo xam mooy abus de confiance escroquerie vol ak yeneen ku ko yàlla nattoo da ngay xam ne yàlla nattoo na la ko te da nga koy nangu kaso du saagi ni la nga def mooy tax nga dem fa nattu loolu bu la yàlla di teg fii am na ñu fi def lu gën a pire te ñu ngi ci biti di dox parce que yàlla tegagu leen nattu kaso am déet mais délégué dañuy dégg si say kàddu tout le temps da ngeen ne Doro Gueye day dimbale ay nit ay néew di doole ñenn ñi nga xam ne taxawu na leen ci société bi ñenn ñi nga xam ne saa su ne da doon génne alalam di leen ko jox di ñuy faj seen soxla dégg nañu ci xibaar ñenn ñi nga xam ne dañuy def ay sorties ne moom tout le temps bi véhiculé yenn kàddu yooyu noonu c'est juste parce que alalu réew mi la doon pasare parce que bëri na ñi nga xam ne ñoo ngi doon wax ne non xam nga waaw bàyyi ma terminer alalu réew mi bëgguma nga fausse foofu waa xaar rek alalu réew mi nag man dama Lamine Ndiaye bañ ko dégluwee génn na sax ay kàddu yi nga xam ne ci enquête bi bëri na ay journalistes yoo xam ne révélé nañ ko Lamine Ndiaye mi nga xam ne c'est un porteur de voix comme yow ni nga ko doonee Père waxee Père Lamine Ndiaye waaw ma ngi ñu doon xamal ni kat que sax Doro Gueye lu ñuy wax ay mission secrète nan lañ la mën a jàppee nga naan ay waaw déjà rek yow yoo xam ne président Macky Sall waaw xaama tontu la non bu guddee du da nga may xaama tontu la waaye ma terminé yow tamit loolu noonu yëpp ñu dajale Doro Gueye tout le temps ngeen ni véhiculer ay messages yoo xam ne yéen yaakaar naa ni yéen xamoo leen sax fu Doro Gueye jëlee xaalis bi est-ce que du indil lënk-lënk ci xelu Sénégal yi. waaw Mass xam nga tey boo toogee fii naan xaalisu réew mi day mel ne Doro ministre la woon wala ministre de conseil wala député wala koo xam ne nangam ak nangam Doro Gueye c'est un homme d'affaires nag am nga sañ-sañu dem wuti say marché sa ay clients sa ay partenaires indi jébbal ko njiitu réew wala nga indi jébbal ko koo xam ne sa mbokkum homme d'affaires wala dara pour ngeen seq business est-ce que comprendre nga baax fi ma waxee tey nit ku nekk am nga sañ-sañu comme homme d'affaires man nga dem jëli sa partenaire bu am xaalis waaw man jànguma li ma mën a waxee laa koy waxee mais nit ñi am nañ dégg-dégg xam nañ fi ma jëm homme d'affaires bu ma mën di doon mën nga indi sa partenaire boo indee sa partenaire boole ko président de la république ñu liggéey ñoom ñaar ci benn marché nga am ci sa commission fii amul ku dul am commission tey nit ki da ngay dem indi sa partenaire multimilliardaire mu indi seqat sa président wala mu indi seqat ki nga xam ne moom nga ko booleel centaine de milliards yu ngeen war a liggéey nit ki ku nekk am ci sa commission président sax day am commission
am déet beneen bi yaa ngi tudd xawma la gaala xawma kuy Lamine amal respect ci moom rek parce que dama wax juste benn xoolal doo ma poser question di ma wax ay affaire de respect man xuloo ma xeexuma da nga maa laaj question ma la ciy tontu da nga ma wax waxu xawma la nga ne lu mu wax dafa ne moom tout le temps bu ñu koy laaj ci yenn question yi danaan ay mission secrète yoo xam ne Doro Gueye ci biir enquête bi xam nga loolu mooy ci biir mooy ñeme yàlla yoo xam ne xam nga loolu mooy ñeme yàlla waaw parce que mag du fen yow demoo ci sis waa déglu rek dañuy waxtaan demoo ci yoon fekke woo gendarmerie la ñuy enquête fekke woo police la ñuy enquête fekke woo Massamba la ñuy enquête nga génn toog ci internet naa mission secret te diggul ci gémmiñu Doro mu wax loolu xool nañu waxtaan non nañu waxtaan gars yi yow yaa dem lire waaw yow yaa dem non xoolal gars yi ma buñ naxante ay journaliste ngeen ay cadreur ngeen ñun ay nit lañ am dégg-dégg amul fii benn nit bu ñuy enquête la ca biir enquête ba yow ma nga xam ne yow la ñuy enquête at say avocat at ki nga xam ne moo lay enquête génn ñu wax ca dossier booba ay nit yu nekk ci mbedd mi di taxawaaloo ko fennakat lu ne ko ci di wax non déglu rek tey jii la ca dossier ba man mënu ma ko wax yow mënoo ko wax keneen mënu ko wax xoolal mission secret nga ni yow nit ki nee na mission secret lay def waaye léegi kooku bu génnee noonu mission secret la ban njëriñ la am est-ce que Alamine Ndiaye amul lu ko ci laaj non waxum ay Massamba mi ngi may tuddal ay ma demba kii moo ma laaj question ma koy tontu ci question boobu nañu bàyyi naxante bi amul benn enquêteur buy am sañ-sañu génn di wax lim enquête ci nit ki ku dul ay patron yow mi ñu enquête sax boo xasee ba def sa enquête ba nga lire PV bi ba xam ne yaa fi wax lii at lii ba nga signé ko pare nga ci xoolaat dossier boobu ba nañ lay àtte tribunal yu dossier boobu dootoo ko xool kon léegi yow ki nga xam ne moom moo di PDG Doro Gueye ak ki nga xam ne moo di ay avocat ak ki nga xam ne moo di enquêteur bi gisul leen ñu génn di wax ci PV bi ñun ñi nga xam ne fekkee woonu xamuñu nu mu demee ñu génn naan lii la fa wax lee la fa ñu ngi nii ne président Macky Sall da ko faa tudd xoolal nañ bàyyi caaxaan yooyu sëñ bi yooyu ay waxi dof la ay waxi caaxaan la waxi caaxaan la waxi caaxaan la kay parce que yow mi nekk avocat yam yow mi nga du ma avocat non bàyyi leen su nit bi déglu gis ngeen maas bu ñu saboote waa déglu rek déglu bu ñu saboote bàyyi leen nit at nit bu ñu seqee dara kenn ko am problème kenn génn di ko waxal ñu li porte-parole wala ñu ne ay nangam ak ay nangam waaw nga jégalu ci kàddu googu léegi yow mi nga xam ne yow yaay défenseur Doro Gueye yaa ngi koy jëlal défense di ko taxaw ci waxam ndax mun nga ñu leeral ci kàddu yi ndax Doro Gueye exactement fan la jëlee xaalis bi nga xam ne moom la dutal léegi da ngay ni xaar ba sunu borom yëkkati ak liberté ak justice yëkkati ak liberté teg ko ci ndodd Doro ba mu am jàmm ba génn fee mu nekk tey moo xam suba moo xam gannaaw suba yàlla mën na ko waaw xaaral rek waaw déglu rek yàlla mën na ko génne léegi mën na ko génne suba mën na ko ginnaaw suba ba mu génne ko yow mi ma posé question boobu nga dem ci moom sañ-sañ bi di nga am ba laaj ma ko nga dem ci moom ne ko Doro mu ne laa nga ne ko lii at lii fan nga ko jëlee mais du délégué nga koy questionné voilà. mais porte-parole comme ni nga ko waxee défenseur Doro Gueye. bu ma bàyyi wax porte-parole yow mii porte-parole neex na la man du ma porte-parole ku yàlla bind. waaw kon défenseur Doro Gueye la nga mën a wax parce que yaa porte combat bi. boo ne moom porte-parole ci yoonu Sëñ Tuubaa mën na. en tout cas daal défenseur Doro Gueye yow est-ce que tey. du def xam nga nit la ak xarit ak nit la waaw daa amul problème waaw kay parce que yaa ngeen di wax di ko défendre di wax ay baaxam. yow défenseur lañ la mën a def nag. d'accord léegi yow en tant que défenseur est-ce que tey xaaral nga woon maanaam Doro Gueye mi nga xam ne moo fi nekkoon ni nga ko waxee di dagg buumu gàcce yi yaa ko wax maanaam ku yuuxu mu yëkkati ay briques jox la est-ce que xaari nga woon na nguur gu bees bu ñëwee tey dinañ ko topp wala dinañ ko xool fan la jëlee xaalis bi nga xam ne question bi ngay laaj tontu naa ko ci kii déedéet sama question si tontu naa ko non bii laa boo ma waxee xaalis bi muy joxe non est-ce que xaaral nga laa wax maanaam tey ndax dañ ne réew mu bees président bu bees saa waay loolu indiwuma fi da nga may déglu da nga man laaj te yow li nga may laaj kii tontu naa ko dama ne la nit ku nekk waaw xaar rek nit ku nekk am nga sañ-sañu am partenaire sa partenaire nga indi ko boole ko président ak ku mu mën ni doon ñu seq seen liggéey. su paree loo ma laaj. Doro ndax pare xaaral ni nga woon maanaam Doro bu président Macky Sall wàccee ndax ñi fi nekk dinañ ko topp ndax lan la doon liggéey lu mu doon def xaalis bi mu yor fan la ko jël. da ngeen defe ne yéen état bi dañoo am jot nit ku nekkoon ci Macky Sall rek wala xaritu Macky Sall wala ñu gis na nga taxawoon Macky Sall rek bu ñu fi jógee ñoom léegi dinañ topp laaj la looy liggéey loolu liggéey état bi amuñu jot. ñun dañ leen fay teg pour ñu liggéey te ñi ngi ci liggéey bi Doro du ministre du député du conseil de président du lenn homme d'affaires la homme d'affaires comme waa déglu rek koo xam ne suñu borom
ngir ngeen di bañ a rater benn événement Wally Ballago Seck abonnez-vous sur Univers Info TV ngeen di am information yi à temps et à l'heure Univers Info TV